assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit, démb bi ñuy fàttali dañ doon fàttali yaatuk njëggaluk sunu borom tabaraka wa taala. ginnaaw bi loolu amee, ci biir mbokk yi am ku commentaire ci suufu vidéo bi di laaj mu ni moom day li mu def ci bàkkaar yaakaarul ni sunu borom dana ko jéggal. ci biir commentaire am sax nee na loolu munta nekk, ndax li mu def yàlla mënu ko jéggal, te bëgg naa baax nag lool ci ay waxam. nee na saa bu jógee ngir jéem a baax du ko mën, ndax li mu def dafa bari te mënul jóg ci xelam. loolu la wax ci commentaire. ma xalaatoon tontu ko ci biir commentaire, gannaaw bi ci laa xalaataat ni naa ko tontu ci vidéo, su ko defee nun ñépp ñu bokk jariñu ci, muy man mi di koy tontu ak moom ci boppam ak keneen ku koy déglu. li nu koy wax mooy nañu xam bu baax kan mooy sunu borom tabaraka wa taala. mooy borom bi gën a màgg, mooy ku yaatu yërmande, yaatu njëggal lool. baatub astaghfirullah baat bi lu ñu ko tuutal lu màgg la ci kanamu sunu borom tabaraka wa taala. maanaam baatub astaghfirullah bàkkaar xëjul ci kanamam. maanaam baatub astaghfirullah fu mu fekk bàkkaar ak lu mu rëy da koy tasaare moom astaghfirullah. te nañu bàyyi xel bu baax, léegoo-leeg nit ki ci boppam mën na bari ay bàkkaar, seytaane sukkandiku ci bari bàkkaaram ba di ko jaxase ba dootul nangoo topp yàlla sunu borom. bul ko nangu mukk mbokkum jullit. seytaane ci boppam da doon waxtaan ak sunu borom. seytaane daal di waat ci yàlla mu ne ko, yàlla wa izzataka ya rabbi laa abraxu ughwiya ibadaka maa daama arwaaxuhum fi ajsaadihim. seytaane mu ne ko, yow sunu borom, maa ngi waat ci sa màgg ak ci sa tedd nga, duma dañ mukk di yàqal sa jaam ñi ngir ñu bañ laa topp li feek ñi ngi dund danaa nekk ci ñoom di leen yàqal. sunu borom tabaraka wa taala daal di dellu waataat ni ko, manit maa ngi waat ci sama màgg man yàlla, danaa leen jéggal ak lu ñu mën a def li feek ñu ngi may jéggalu. mu ni ko, danaa leen jéggal li feek ñu ngi may jéggalu ak bàkkaare lu mu bari. loolu la sunu borom tabaraka wa taala wax. kon mbokkum jullit, dawal tuub, jéggalul sa borom bi dana la jéggal, dana la nangu su fekkee nangu ngaa tuub tey def lu baax. waxuma la sax nangu gi nga xam ne sunu borom da koy nangu sa tuub, mais day kontaan mbokkum jullit. gis nga soo tuubee bàyyi lépp lu bon jublul sunu borom, yàlla day kontaan lool. loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. te sunu borom ngir bëgg laa jéggal day waat ci loolu. yàlla nee na, wa inni la gafaarun liman taaba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. yàlla nee na, man day maa ngi waat ni danaa jéggal képp ku tuub, jéggalu di def lu baax, gëm yàlla ba noppi di jubal. yàlla mu ni maa ngi waat ni képp ko fas yéenee baax, ko fas yéenee gëm yàlla, ko fas yéenee jubal, danaa la jéggal nangu sag tuub. yàlla sax yëmut ci jéggal la nangu sag tuub, waaye dafa àgg ba ci loo mas a def ci lu bon suñu borom da koy def lu baax. mbokkum jullit, bul nangu seytaane jaxase la. yàlla nee na, képp ku njaaloo, ku rey nit, ku bokkaale, danaa ko tàbbal jahannama. loolu la yàlla wax. waaye mu ni nag, képp koo xam ne tuub na, def lu baax, di rafetal, dëkk ma lee ñëw fii ci man yàlla, danaa la nangul sa tuub, jéggal la, te la nga doon def démb ci lu ñaaw danaa ko soppi def ko lu rafet. yàlla mu ni, fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanatin wa kaana allahu gafuran rahiman. yàlla mu ni, ñoo ñee doon def lu ñaaw danaa soppi seen jëf yu ñaaw ya def ko lu baax. ndax lan? ndax dañoo tuub dellu si ñëw ci man. du ma rejeté kenn, yàlla sunu borom moo ko wax. ku ñëw ak loo mën a def lu mu bari ci bàkkaar, danaa la jël jéggal la boo fekkee fas yéene ngaa def lu baax. xoolal laaye ji mbokkum jullit, yàlla mu ni,
qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa alxafuru rahim. yàlla dafa wax yonent bi ni ko waxal sama jaam ñi ñépp ni leen yéen jaame yàlla yi nga xam ne da ngeen a sax ci def bàkkaar sax ci tooñ yàlla ak mooy yàlla ba nga xam ni seen bakkan chronique na ci bàkkaar, yéen ñi mel noonu yàlla mu ni bu leen ñàkk yaakaar ci yërmande sunu borom. bu leen foog ne danaa leen mbugal de, su ngeen ñëwee tuub jéggalu danaa leen baal nangu leen seen tuub su fekkee nangu ngeen a def lu baax, ndax mi yàlla ku mën a jéggale la. loolu la sunu borom bi wax. yemul foofu waaye xoolal sunu borom tabaraka wa taala ak mbaaxam ak màggaayam. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu guddi gi xaajee ba mu des xaaj bu mujj ba, buñ ko xaajoon ñetti xaaj bu mujj ba nga xam ne guddi na lool, yonent bi nee na yàlla day wàcc ba ci asamaanu adduna. yàlla ni mu toll ni mu màggee day wàcc ba ci asamaanu adduna di wax lan lay wax, danaan ma yaxfiru lii fa agfiru, ana kan mooy jéggalu ma jéggal ko. yàlla bàyyi na ca kaw wàcc ba ci asamaani adduna ni yéen nit ñi ana ku may jéggalu ma jéggal ko, ana ku may ñaan ma may ko, ana kuy tuub ma nangul ko tuubam. allahu akbar. kii ngay jëflanteel mbokkum jullit, borom bu màgg bii ngay jëflanteel. bul ñàkk yaakaar mukk. gis nga saa boo solee sa dàll bëgg a dem jàkka ja sa xel jaxasoo, jàppal ni seytaaneen ci sa kanam da la yàqal. bul ko nangu mukk mbokkum jullit. borom bi tabaraka wa taala nee na yaa ibaadi innakum tuxti'uuna bil layli wan nahaar. yàlla mu ni yéen sama jaam bi guddeeg bëccëg da ngeen di def bàkkaar di juum. nee na fastaghfiruuni aghfir lakum, jéggalu leen ma baal leen. guddeeg bëccëg yéen ak ci bàkkaar waaye jéggalu leen ma rek ma baal leen. kon mbokkum jullit, yow ak mën a ci bokk yem ci tontu bii ma lay tontu. lu sunu bàkkaar bari su fekkee fas yéene nañoo tuub jéggalu sunu borom te fas yéene di def lu baax, wallahi alazim wallahi yàlla danañu jéggal danañu baal su fekkee fas yéene nañoo def lu baax. wallahi alazim ak li nga def lu mu bari ak lu mu rëy, yàlla dara rëyul ci kanamam ci bàkkaar ak nu mu mën a toll sunu borom dana la jéggal te du faale. kon mbokkum jullit nañu daw ànd maak yow jéggalu ji sunu borom, jébbalu ci kanamu allah ni ko baal ñu, ni ko noo ngi tuub, noo ngi ñëw ci yow sunu borom fas yéene def lu baax. wallahi yàlla danañu jéggal. mbokkum jullit bàyyi ko xel bu baax. loo mën a def ak lu mu rëy bul wax ni yàlla du ma jéggal. ak loo mën a def lu mu toll même boo dee da ngay bokkaalekatu yàlla nga, sunu borom dana la jéggal boo ne ko astaghfirullah bu jógee ci sa xol sell ànd ak ragal yàlla. wallahi yàlla dana la jéggal. gis nga bokkaale gi suñu borom wax ni du ma ko baale, xam nga ban la? mooy bi nga bokkaale ba deewaaleek moom, mais boo tuuboon avant ngay dee wallahi dalay baal. bokkum jullit kon nanga ko bàyyi xel. lii mooy li ma la bëggoon a commentéral ci suuf, waaye ma ne naa ko def vidéo ñu jariñu ci maak yow yépp ak ku koy dégg. yal na nu yàlla boole jéggal, yal na nu yàlla nangul, defal nu jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.